waxoon radiallahu taala anhu ca Seydi El Hadj Malick waxoon radiallahu taala anhu ca Maaruful Karxi ndeysaan góor la gu baaxoon te am ciru yàlla te juddoo ci famille chrétienne gannaaw ga mu jox boppam yonent bi yàlla defal ko fatax yu la kenn mënul nettali ba làbbe ba ko ngénte woon sax mujj na di xaritu benn ba kanam yàlla xam na ko moom nag Maodo ni dafa yéene réew mi jàmm ba nit ñi nañuy jàng ñaanu Maaruful Karxi mu ni ko nit ñi di jàng xam nga ci càggante nit ñi rekk mu daldi dem way ko dem jox ko ñoom góor gi Ale Malick jox ko ñoom maam Jimbi Faal mii xam ngeen maam Jimbi mooy jigéen ji daan wër Tiwaawoon di way la mu doon way noonu ci Maaruful Karxi la jóge Maodo def ko way ngir bëgg nit ñi gaaw ko mokkal dégg naa réew mu ñu koy jànge réew ma du ñàkk te musiba du fa am yàlla ko defaloon Maaruful Karxi Maodo woy ko nag ñoom maam Jimbi ñii di wër ci mbedd yi di ko woy fii ci Tiwaawan waaye dafa mel ni nag ay décennie ngi kenn déggatul ku ko woy fenn xam naa kon nag mu ngoog Maodo nag moo ko woy waaye góor gaa ko tëral Maodo dafay woy ngir bëgg nit ñi gaaw ko mokkal wallaay ndeysaan allahu xasbi li diini xasbi allah bari nañu ko mokkal ci xale yi waaye dañ ko dul woy ñu ko woy allahu xasbi li diini xasbi allah lima ilayhi ihtimaami xasbi allah li kulli baaxin علينا دائما أبدا كذا لمن يحسدوني حسبي الله الله حسبي لمن بالسوء كاذبنا كذاك عند مماتي حسبي الله وعندما نصب الميزان معذرة نرجو النبي الهدى قل حسبي الله الله حسبي إذا مد الصراط على متن جهنم مدا حسبي الله الله حسبي لا ربا سواه له توكلي وإيابي حسبي الله يا رب صل على المختار من مضر في حقه قلت حقا حسبي الله كما تصلي على آل صحابته ما قال عبد منيب حسبي الله والله